Monsieur Mary Teuw Niane, ministre, directeur de cabinet du président de la République. Monsieur le président de la République a également nommé monsieur. Asalaamaaleykum maa leen nuyu di leen ziar yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre seen canal YouTube la chaîne qui vous raconte des histoires. da leen fi raconter histoire ki nga xam ne mooy Mary Teuw Niane. Actuellement moom Mary Teuw Niane moo nekk ministre de cabinet bu son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ñu yàgg ci introduction bi bu fekkee ne abonné go maa lay suggérer nga abonné et like vidéo bi parce que c'est la seule méthode pour nous soutenir. Mary Teuw Niane mi ngi juddu ci bisub le 15 août ci atum 1954 ci capitalu Sénégal bii di Dakar. moo ngi defee ay études primaire am ak secondaire am ci dëkk bii di Ndar maanaam Saint-Louis. ginnaaw bu mu jeexalee am njàngam sa Ndar moom Mary Teuw Niane ci la demee dëkk bii di France plus précisément ci benn gox bu ñuy wax Tours. inscrit ci benn école bu ñuy wax école nationale supérieure d'électronique. ñu fa doon jàng nag lu jëm ci wàllum télécommunication ak lu jëm ci wàllum électronique hydraulique ak informatique. ginnaaw bi moom Mary Teuw Niane dafa continuer woon ay études am ci wàllum mathématique. wax nañu ne am na licence ak maîtrise ci wàllum mathématique et aussi ak yeneen xam-xam yoo xam ne doo ko doon jàngee foofu ca France. bu ñu ñëwee ba ci atum 1984 ci la décidé ñibbisiwaat Sénégal pour xaatim son thèse de doctorat. plus précisément ci atum 1990 moom Mary Teuw Niane ci la xaatimee thèse doctorat wam régularité. ñu ñëwee ci sa carrière professionnelle entre 1983 et 1986 moom Mary Teuw Niane mi ngi doon jàngale ci faculté des sciences bu université Cheikh Anta Diop de Dakar. aussi mu continuer di jàngale ci école polytechnique de Thiès entre 1984 et 1986. jamono yooyu yëpp moom Mary Teuw Niane mi ngi doon liggéeyee ci benn laboratoire bu nekk France plus précisément à Paris. wax nañu ne laboratoire boobu noonu ku ñuy wax professeur Pierre Grisevard moo ko moom. ba ci atum 1990 moom Mary Teuw Niane ci la tàmbalee di jàngale ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. biir université boobu moom Mary Teuw Niane mi ngi fa doon jàngale mathématique appliquée et informatique. ginnaaw bi nekk na fa vice-président bu université boobu di université Gaston Berger bu Saint-Louis tombé plus précisément ci atum 1999 et aussi mu nekk fa recteur 2006 jàpp 2012. waaye ci atum 2000 jàpp 2004 moom Mary Teuw Niane moo nekk directeur exécutif bu mbootaay bii di IMA nag mooy l'union mathématique africaine. foofu nag fa la ñuy prox ndollu jàll ci liggéey bi nga xam ne moom Mary Teuw Niane def na ko ci wàllum gouvernement. atum 2012 moom Mary Teuw Niane moom la ñu nommé woon ministre de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation. c'est-à-dire moom la ñu joxoon njàng mu kaw mi ak gëstu yi nga xam ne étudiants yi dañ koy faral di ko def. wax nañu ne jamono yi muy nekk ci poste boobu amal na fa ay liggéey yu am solo yoo xam ne dafay tënku ci formation yi nga xam ne dañ koy defal étudiants yi. aussi mu virtualiser cours yi maanaam di jël cours en distance jaarale ko ci xarala yu yees. ci atum 2019 ci la tekkee nombal tànkam ci poste boobu. bu ñu arriéré ba ci atum 2018. moom Mary Teuw Niane moo recevoir l'édition africaine du forum Galéen. le prix Galéen nag dafa nekk benn événement boo xam ne dañu ci sargal di ci jaajëfal ñi nga xam ne dañoo créer ay appareils yu yees yoo xam ne day jëm ci wàllum médecine. ñu delluwaatee ñeenti at ci ginnaaw moom Mary Teuw Niane moom la l'ex-président Macky Sall nommé woon président du conseil d'administration de la société Petrosen. ci élection yi fi amoon weeru janvier ci atum 2022 moom Mary Teuw Niane bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo participer woon pour jël seen localité mais malheureusement pour moom dafa perte li nga xam ne mooy élection yooyu. bu ñu arriéré ba ci weeru juillet ci atum 2022 moom Mary Teuw Niane dafa démissionné woon ci poste président du conseil d'administration de la société Petrosen bi nga xam ne l'ex-président Macky Sall moo ko nommé. jamono ji may waxee ak yow moom Mary Teuw Niane moo nekk directeur de cabinet bu son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ak benn résumé bu ndaw la ci histoire jëmm ji di Mary Teuw Niane. kon gars yi excellent ci fin vidéo bi bu fekkee ne vidéo bi neex na la maa lay suggérer nga abonné et like vidéo bi parce que c'est la seule méthode pour nous soutenir kon gars yi jàmm ci yéen ba beneen yoon.